jëmm ji mooy Serigne Soubeyru Mbacke ku baax ki Serigne Soubeyru Mbacke nekk doomi maam Thierno Birahim ak soxna Buguma Sall moom Serigne Soubeyru Mbacke mi ngi feeñ jamono ci atum 1937 fii ci Daarul Moxti dëkk bu waajuram maam Thierno Birahim ndaamal daaru foofu la feeñee jamono waajuram maam Thierno Birahim tudde ko Seydina Soubeyru ibnu Hawam mu bokk ci saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii nag di firndeel ci ne maam Thierno Birahim ku bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye itam ku bëgg saxaaba yi la lenn ci njabootam mu tudde leen saxaaba yi te Serigne Soubeyru mi bokk ci ñooñu niñ ko waxe woon léegi Serigne Soubeyru waajuram borom Daarul Moxti moo ko dalal alxuraanul karim moo Serigne Khalid Mbacke muy ci nawet bi nga xam ne maam Thierno ci la fi bàyyikoo ci atum 1943 booba nag mi ngi am lu toll ci juróom-benni at mu liggéeyal Serigne Modou Awa Balla daal di koy tërbiyaw moom Serigne Soubeyru Mbacke Serigne Modou Awa Balla digaloon ko muy bay jat mi ginnaaw bi fi Mame Mbaye Sall jógee Serigne Soubeyru nag amoon na relation bu rafet ak waa réew mi yépp moom Serigne Soubeyru itam moo njëkk a jàppale Abdoulaye Wade ci jamono yi nga xamee ne Abdoulaye Wade doonoon na ab doxandéem ci réew mi ak néew doole gi nekkoon ci moom te ñu bari bëgguñu ko woon a jege ak daan ndox digganteem ak kilifay diine yi yërmande gi tax na mu fesal ko di ko jàppale boor yooyu mu dëkk boori Kajoor ak Bawal ak Njàmbur Serigne Soubeyru Serigne Moussa Ka ñaanal na ko mu ne Soubeyru Mbacke yàlla na ànd ak bayre ak barke ak ngërëm di baabu xayri Serigne Soubeyru mi ngi fi bàyyikoo ci atum 1987 yàlla na yàlla fay ko te dolli ko ay leer moom Serigne Soubeyru Mbacke ibnu borom Daarul Moxti way leen di abonné wu ngir yeneen i xam le incha allah